asalaamaaleykum groupe sopp da baax maa ngi nuyu waa are guy yi ci tali bu bees bi weti rawdu Serigne Cheikh di leen xamal ne volet boobu kii dafay sàcc këriñ moo ngi am le 9 mars ci tali bu bees bi kenkayre bi nekk ci tali bu bees bi waaw dafa teg këriñam ci buntu place buntu kenkayre bi waaw di place Hadj Malick Mbaye waaw di leen ñaan yéen ñëpp nag di ñaan jakartamaan yëpp ku si am ay renseignement ci vidéo bi koo xam ne gën nga ñu koo xam rek nga jàppale ñu si lillahi wa rasuli ñu ngi lay ñaan moo ngi amee ci tali bu bees bi ci wetu cité yi di ñaan groupe sopp da baax di are guy gi ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ku ci am ay investigation rek incha allah ngeen jàppale ñu si moo ngi amee ci kenkayri bi ci tali bu bees bi kenkayri Hadj Malick Mbaye ok